sant yàlla borom bi subhanahu wa taala mi nu mayaat ñu dellusi ci jataay bii te waxtu wi daaw nu ànd ko nag yéen ci béréb bu sell bii ci bis bu màgg bii nga xam ne dañu ciy fàttaliku xew-xew bu rëy li ci fàttaliku it lu mat a fàttali te moo di dikk gi nga xam ne ku tedd gi Cheikh Ahmadou Bamba dikkaat na ko Daaru Salaam ginnaaw bi mu jógee ci géej gi liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wassalaam liggéey bu dëggu bu sell bu mat ba yàlla borom bi subhanahu wa taala defal ko ci ajran kabiran wa sawaban wa jaza mu ñëw wasaare ko nag ci àdduna bi waaye wàcce woon nag ci Daaru Salaam di bis boo xam ne dëkk bi ci boppam dafa am histoire am waaye jëmmi borom dëkk bi ki ko Sëriñ Tuubaa rafatale woon di Cheikh Sidi El Mokhtar maam Cheikh Anta Gawane di modèle boo xam ne ab delluwaay la nag defaru sëriñ bi la Sëriñ Tuubaa defar ko mu nekk santillon boo xam ne warees naa mën a dellu ci roy ay jikkoom waaye aw doxiinam waaye ab taxawaayam mu di koo xam ne dafa bokk ak sëriñ bi lépp waaye jaay lim bokk ak Sëriñ Tuubaa lépp jënde ak taalib di ko liggéeyal ci ay guddeem ak i bëccëgam ba Sëriñ Tuubaa gërëm ko ngërëm lu leer loo xam ne bët bu set dafay yokk bët bu set day gën di yaatu bët bu set day gën di dëgër di ku bari tawféex ci Sëriñ Tuubaa te bari ci xaas ndax tawféexam ak xaasam feeñ na ci jëflante bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa doon jëflante ak moom mu bokk ak sëriñ bi ci wàll yépp ndax soxna Anta Njaay Mbakke doyoon na ci bokk ci moom waaye mu bokk ak moom it sëriñ Mor Anta Sali xaadi di bahrul ulum namiril ma'i mawruda mu jaay loola nag jënde ko mbirum yàlla mi sëriñ bi indi te moo di ku nam ma jariñu ci li ma indi ñëwal doxe nii may doxe te moo di jaayante ci topp li sëñ biy digle waaye di ko liggéeyal mu jëkk koo defit ci aw askanam jaay lim bokk ak sëriñ bi jébbal boppam Sëriñ Tuubaa te booba sëriñ bi wootee gut waaye mu teel a dégg ndey lool ca way juróom wu sell wa teel a dégg xaatabante nga doxoon diggante Sëriñ Mbakke Mor Anta Sali ak Cheikhul Khadim ba way juróom joxeñoon ko na ko kii de du mbokk du moroom ab sang la jaayanteel ak moom mu jël léppam jëmee ko ci Sëriñ Tuubaa sëriñ bi it tàggatal ko boppam tërbiyal ko boppam tarqiyal ko boppam tasfiyal ko boppam def ci jëmmam la ko soob ba def ko muy ku mat ci ay melo ku mat ci ay jikko waaye ku rëy ay jëf Cheikh Sidi El Mokhtar maam Cheikh Anta Gawane dëkk bii nu nekk tey muy Daaru Salaam di dëkk bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa jëkk a gor sanc ko muy dëkk bi mu jëkk a moomal boppam fi mu ganee jamono ngi nii Daaru Salaam ci biir département bi la muy Mbakke waaye xam ngeen ne bi mu feeñee dëkk bi mu feeñee di Mbakke maam Maaram moo ko sanc boo demee xuru Mbakke it njalla ñu ko doon wax foofa it du ab dëkk boppam Poroxaan it ku ne xam ne la ko fa yóbbu woon bañ fa jógee it dem Pataar ba dem Mbakke Kajoor
loolu yépp taxul sëñ bi taxawal ab dëkk ba mu dellu siwaatee Mbakke Bawal ginnaaw bi way juróom génnee àdduna sëriñ Mbakke Mor Anta Sali ca la sanc bii di dëkk bii di Daaru Salaam. loolu it mën nga caa déggee jëmmi sëriñ bi ci boppam ni muy jëlee léppam di ko delloo ci borom bi subhanahu wa taala ndax dëkk bii di Daaru Salaam sëriñ Touba nee na li tax Daaru Salaam ak Touba gënal ma ci yeneen dëkk yi mooy sellu gi yéene li ma ko sanc daana dama koo sanc sancuma ko ngir cosaan yu jëkkee dama koo sanc ngir jaamu yàlla dama koo sanc ngir liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye ci tànneefuk sama borom nga xam ne yàllaa ko tànnal ñaari dëkk yooyu muy Daaru Salaam. Daaru Salaam ak Touba bi ko sëñ bi sancee Daaru Salaam ci Desassine muy 1304 ci gàddaayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam diir bu gàtt la fa def du romb ñaari at mag ñu bari jaayante fii fi Daaru Salaam fekk fi Serigne Touba mag ñu bari it amee fi ngërëm doy na ca dëkk bii la Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina jëkke amee ngërëmul Cheikhul Khadim muy maam Cheikh Ibrahima Fall. kon da ngay yëg ne dëkk bi dëkkum ngërëm la te sëñ Touba doon na ñaan boromam na ko yàlla na nga yar ci dëkk bi tàggat fi aw nit defar leen ci rabbi biha min al wara maa laa yuat yaa xayra man rabba wa xayra man waat. dëkk bi it la ñaane woon yàlla def ci jàmm ju sax dakk ñeel ko moom sëriñ bi waaye ñeel njabootam gi nekk Daaru Salaam. ij'al salaamatan taduumu yaa salaam liya walil ayaal fi daari salaam. yow sama borom na nga def jàmm ju sax ci Daaru Salaam waaye bu ca yem nag na nga ko def ci man waaye na nga ko def ci njaboot gi nekk Daaru Salaam. ñaari dëkkam yi yàlla rek la ko moomale lakk Daaru Salaam rabbi wa Touba. kon dëkk bii di Touba ak Daaru Salaam moom la sëñ bi di boole. bari na xasida yoo xam ne bi sëñ bi nekk ci géej gi bu tuddee Touba da ciy teg Daaru Salaam wala mu tudd Daaru Salaam teg ci Touba. loolu nag am na lu mu tegtale kon dëkk bi mu njëkk a sanc ab taawam feeñ fi Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim Cheikh Mouhamadul Fadal borom ngëneel yi feeñ fi Cheikh Ibrahima Fall amee fi ngërëm dëkk boobu moom la Serigne Touba jël rafaatale ko taalibeem bu mu gërëm ba soppeem ba xaritam ba mbokkam ma Cheikh Sidi El Mokhtar maam Cheikh Anta Gaawaan. nga xam ne liy taw fii xam mooy moo jëkk a seex ci yoon wi kon moo jëkk a jébbulu mooy jëkk a seex ci bokk yi waaye yëmu ca sëñ bi boole ko taalibe yi fi nekkoon rafaatale ko maam Cheikh Anta Gaawaan Cheikh Sidi El Mokhtar dem nag sañ ci Touba nga xam ne Daaru Salaam moo mag Touba mage na ko ñaari at ndax Desassine mooy Daaru Salaam Wasassine mooy Touba. mu rafaatale ko dëkk bi teel koo jox ay responsabilité teel koo tibbal teel koo sédd ay cër yu yaatu ba mu fees dell ndax koo xam ne eggagoo ci ñaar fukki at amub dëkk téeméeri dong nga topp la boobu barke nga téye ko sàmm ko di leen defar di leen jëme ci yàlla ba ay kàngam mën nga koo génne ci biir ëtti Cheikh Sidi El Mokhtar Cheikh Anta Gaawaan. waxuma jëmmi boppam waaye ñaata cheikh ñaata góor yàlla yoo xam ne ku ci nekk mën naa atte jamono maam Cheikh Anta Gaawaan moo la defar taal ay góor yàlla ci ay béréb bañ ñàkk borom cër yu yaatoo yaatu mën nga ci tudd ñu bare bari. loolu yi di jagle gu rëy gu mu am bi sëñ Touba jógee foofu Touba ba dem ci géej gi nga xam ne fa la doon liggéeyam bu rëy bii nga xam ne ca la amee ngëneel yi kenn amul kenn fekk ko fa ci ay wakk ku dul Cheikh Sidi El Mokhtar moom Cheikh Anta Gaawaan. bu dee ci taalibe yi ka ko fa jëkk a fekk mooy sëñ Modou Lo Dagana nga xam ne fukki weer ak ñaar def na ko ci yoon wi ngir dem fekki Serigne Touba. kokki guy la jóge talaata la fa jóge bisub talaata ba talaata bay dellusiwaat ci lay war a gis ko tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba. waaye keroog ba mu jàkkaarloog sëriñ bi sëñ bee ko laajal boppam na ko an Cheikh Anta mu ne ko ma nga fa Cheikh de gërëm ndax moom a jëkk a topp
ci samay bokk. waaye yemu ca nag sëriñ bi ci boppam moo wax sëñ Modou Lo Dagana ñu wooyeeli ko Cheikh Sidi Mokhtar Cheikh Anta Gawane te booba sëñ Tuubaa ngi ci géej gi nekkoon fa ku wéet ku tumuranke fi ngay xam le jagley maam Cheikh Anta it keroog bi maam Cheikh Anta Gawane nuyoo ak Serigne Touba ca Gabon Serigne Touba ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ma Cheikh a ngi ñëw nga xam ne yonent bi ci boppam moo annoncé ñëw Cheikh Anta Gawane ba mu ñëwee Serigne Touba ne ko lal bii fi la alayhi salaatu salaam toogoon moo ma wax ne ma Cheikh a ngi ñëw waaye yëmu ca nee na yonent bi da ne ko na Cheikh Anta Gawane yor sa zahir ma yor sa baatin man rasulillahi. xasaayid yi ñu jëkk a muul ci yoonu murit it man nga ne Cheikh Sidi Mokhtar ko jëkk a muul ndax xaside yi sëñ Touba dajale woon taalifoon ko ci Gabon keroog bi Cheikh Sidi Mokhtar di ñëw Serigne Touba da ko jox. waaye yëmu ca it fii di Daarul Mannaan nga xam ne guy tàggoo la tuddoon néegi Serigne Touba yooyu nekkoon ci Gabon nga xam ne néeg yi diggante yi ay Garga Mbossé fi nekk Cheikh Anta Gawane nee na bu sëñ Touba di dox da ngay gis ni mbubb yi lonkoo nga xam ne Garga Mbossé yi day lonk mbubbi Serigne Touba yi muy weex tàll. maam Cheikh Anta Gawane ñi mu àndal defaraat néeg yi defaraat mbedd yi sëñ bee ko nattaloon néeg yooyu ci ak buum na ko joxal ma ko cerno boo demee na ma sancal fa ñuy wax guy tàggoo te tudde ko Daarul Mannaan mooy Daarul Mannaan gii nga xam ne fi la xew-xew Buur Siin ku ma doo fen bi xewoon guy tàggoo la tuddoon kon sëriñ bee ko jox melokaan yooyu lal boobee it ci lu wér ca lañ teg Cheikh soxna Anta Ndiaye mi way juru Cheikh Sidi Mokhtar denc ko fee ci deqale muy lal bi yonent bi toogoon sëñ Tuubaa ne ko Rasulullah toogoon fii léegi na ma Cheikh Anta ngi ñëw kon ku bari ay jagleel la ci sëriñ bi waaye yëmu ca lépp da koo jaay loolu sëñ Moussa Ka naan mas naa dikkal sëriñ bi naan ko ñaas ma xoolal li muy bokk ak sëriñ Tuubaa lépp day ñëw ki sëriñ Tuubaa na ko ñaas ma tàngalal paaka ba mu tàng nga teg ci sama lex mu am marqué ndax man mii kat sa bambara la baa nga sëf ma ndax sa sëfukaay laa baa nga jaay ma ndax sa jaam la nga xam ne lu ñuy amee dara ci Serigne Touba nu ne Cheikh Anta bu dee jënd bu dee ñaan bu dee may bu dee lépp Cheikh Anta def na ko ba am ko ci côté dëkk Cheikh Amadou Bamba looloo ko may 1902 bi sëñ Touba jógee ci géej gi ba taxaw ci waaxu Moussa Chiri loolu it doyaat na ngëneel ndax keroog ña fa taxaw di teeru sëñ bi la ñuy bari bi bato bi ubbi ko capitaine bi ndigal lim jot mooy ñu wol Cheikh Anta Gawane Serigne Touba te booba ñëpp a ngi taxaw di taxamtiku bëgg a gis sëñ bi ci namm ko ak nan la sëñ bi war a ñëwee kenn ku ne am jaaxle amuñu lu mooy capitaine bi dox xaajale ne uyee Cheikh Anta ana Cheikh Anta ñu ne Cheikh Anta kaay wuyu ku tedd gi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul jëkk sëñ Touba di génn Cheikh Anta tabbi ci biir bato bi fekk fi sëñ Touba mu ne ko Cheikh mu ne ko Mbakke mu ne ko dem naa ba ñëw baat boobu Serigne Touba rek ko wax Cheikh mu ne ko Mbakke mu ne ko dem naa ba ñëw topp leen sama mbóor defuma lu ñaaw waxuma lu ñaaw na ko Cheikh mu ne ko Mbakke mu ne ko yàlla bég na Rasulullah bég na da ngeen bég yàlla bég na Rasulullah bég na da ngeen bég dooroo wàcc nag ci batom boobu ñu yóbbu ko Ndar ngir mu def décharge ba mu fa jógee gis nga fi mu jaar Sannoosi fa la woore ba koor ga jeex mu defaat fa ñaari fan ba mu fa jógee la door def tuuram boobu nag jaar njagg jaw jóge njang jaw ñëw makk samba baabu jóge makk samba baabu ñëw mbakke kajoor ci ñeenti fani kori wi jóge mbakke kajoor ñëw ñaxal ba mu jógee ñaxal la dellu kokki guy jóge kokki guy ba mu nekkee kokki guy rek la yable ndaw na ko dem leen Daaru Salaam neel Cheikh maa ngi ñëw te ci géej gi la saxaloon ne dana dellusiwaat Daaru Salaam gii nga xam ne des na ko tabax di ko yeesalaat lahu taala rujua min idaaya ila daari salaami lati tubbuna bi tajdiidi kon moom xamoon na ne dana dellusiwaat ci dëkkam bii di Daaru Salaam bis bii nuy màggal tey mooy feet gi nga xam ne man nga ne bu sëñ Tuubaa demoon liggéey ba ñibbisi ba ëndaale ay woggam fii la dendalee ay woggam fii la séddalee ab sëricaam te Cheikh Ibrahima Diop Almachari nee na Sëriñ Tuubaa bi mu demee ci géej gi bay ñëw lim ëndaale nit du aj Makka ba am yool bu tol noonu nit du jihaad ba am lu tol noonu nit du yaxantu di jéggi ay marché di jéggi ay géej di yaxantu ba am bénéfice bu tol ni li sëñ Tuubaa ëndaale mu ne lan la sëñ Tuubaa indi bi mu ñëwee nee na yërmande yàlla ju daj ñëpp laqad raja'ta bi ma lam yarji'anna bihi dul hajji wal ghazwi
aw suu tajri min rafadin wa jita rahmata rabbin la sharika lahu li zalimin wa aqi sabqin wa muqtasidin. yërmande yàlla jooju la Serigne Touba indaale wàcc ci dëkk bi di Daaru Salaam. mbégte moomee taxoon na ba keroog bi ñu yëgalee Cheikh Anta Gaawaan na ko ku tedd kaa ngi ñëw ay lim la may ki yëgle ne Serigne Touba ngi ñëw mu berndeele ko nu ne gàttandoo ko nu ne tereele ko nu ne ba yegg ci tër nit ci dëkk bii ngir berndeele ko ku tedd gi Cheikh Ahmadou Bamba. loola lan la doon wone mooy ndam li Serigne Touba am ci liggéey bi mu doon liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba yàlla pay ko pay gu dul jeex mukk te duutu dakk. Serigne Touba wàcc ci dëkk bi maam Cheikh Anta Gaawaan di ko tatagal di ko dalal. loolu kon mooy bis bii nuy màggal tey jii di bis boo xam ne benn murit bu fi ñëw war na xam ne bu bis bi amutoon ndax beneen bis dana am ndax bu Serigne Touba ñibbi siwutoon rek dara du sotti bu dem gi amuloon dara du sotti waaye bu ñibbi siwutoon it dara du sotti. dem gi mooy sunu mucc waaye ñibbisi gi mooy sunu jàmm ndax bu demuloon ci ay buumi jàmm la ñuy nekk. moo tax li Cheikh Abdourahman Mbacké di wax ne xubbul xadimi ala sudaani muftaridun isxarara suuda min riqil mudillina. nee na bëgg Serigne Touba farata ci nit ku ñuul ndax Serigne Touba moo libéré nit ku ñuul dog buumi njàmm may ko indépendance. tey nit ku ñuul bu amee benn accès ci l'islam ci réew mii ci AOF li mu composé woon ci réew xeexe nañ fi l'islam nu ne dàqe nañ fi l'islam nu ne ba jëmmi l'islam ci boppam Serigne Moussa Ka nee na moom moo bëggoon a takku génn réew mi génn Afrique dellu fa mu cosaanoo woon ngir ay tumuranke Serigne Touba jël engagement loolu la Serigne Moussa Ka wax. l'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sawu jant fépp mel ne lambaay Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili na yàlla may shafi'u kulla jiili maay xaadimu rasul fi suudaani maay rammu xarnu bi ani niiraani. loolu kon engagement total la Serigne Touba jël taxawee l'islam xat anqada suuda min jahlin wa min kasal muccal nit ku ñuul ci ak réer akuk tayel liggéey bii nag ca la ko liggéey li woon kon dogoon ko nag dem gii wolof nasaraan te ñibbisi gi lan la nu jural dellu ca wala qad karramna bani adam ij'al ruju'i ila qawmi sa'adatana wal takfina yawma jam'il xalq niirana. yàlla defal sama dellu ca sama ñoñ muy sunu texe te bu ëllëgee yowmal xiyaam ba jàpp ñëpp daje na nga ñu fegal sawara ci liggéey bii ma doon liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. kon bis la boo xam ne képp ku fi teew di ci jëf na nga yëg ne bisub ngan la bisub wàcc Serigne Touba ci dëkk bi mu jëkkoon a sanc la joxoon ko rakkam dem ay at yu yàgg dellu siwaat wàccaat fi andi fi ay bagaani xéewalam dëneele ko ba kenn ku nekk mën caa jot. muy lu nit di war di xalaat waxtu wu nekk ci liggéey bu rëy boobu Serigne Touba doon liggéey te liggéey bi benn intérêt personnel nekku ci lu ñeel Serigne Touba. Serigne Touba nee na ñett képp ma taxoon a jóg bi ci jëkk am ca yàlla daraja ju kenn amul ba ca topp ma ràmm sama xeet diirub jamono may xaadimu rasul ñett yi képp ma taxoon a jóg. te benn bu ci nekk la ko yàlla di jaayee bakkan bu rocciku ruugu rocciku ci bakkan moo ca gën a woyof ndax i coona te yàlla lam ca teg mooy li gën a metti ci nattu bu ñu la ko tegee li gën a néew ci daw muy raf boo ko defee ma xacc doo wokkutu doo taqamtiku doo wocc say loxo bu la dégg jamee doo ne us doo namm sa doom doo mboolem mu baaxaat yi la lew yépp nga dagan nga mën koo wan ginnaaw dikku yan ba natt ko ba yàlla gërëm la yonent bi gërëm la ahlu badrin gërëm la payu yàlla gi daje ci yow lépp te nee na ñett yi rek a ko taxoon a jóg am ci yàlla daraja ju kenn amul loolu mu adduna mën na ko seere Serigne Touba ma waxal boppam ne yàllaa ma jiital ci mbooleem ku doon liggéeyee rasulullah qaddamani la wax qaddamani llahu ala alxuddaami bil muntaqal musabbitil aqdam darajati bi xayri makrin tartafi Sëñ Touba nee na sama daraja ci lu amul propagande amul ay pexe amul dara waxtu wu nekk day gën a yëkkatiku te ku yor say bët xam ne 1902 bi Sëñ Touba ñibbisee ñëw Daaru Salaam ba tey jii 2022 mbirum Sëñ Touba daa gën a yokk gën a dëgër gën a yaatu moo tax Sëñ Touba ne sama barke day daj penkook sowu toll ni yàlla fekk yàllaa ngi fi barkeb Sëñ Touba di fi nekk barakati waasi'atun wa baaqiya baqa umul ku di hibati safir bu doon i pexe ak i réunion ak i galgal ak i sobotey daaneel yooru murit du agsi fii waxtu wu ne ñiy pexe ka xalaat a ngi jéem waaye Sëñ Touba ne darajati bi xayri makrin ci lu dul ay pexe kon Sëñ Touba yurut ay pexe bu doon i pexe jeex na bi xayri makrin tartafi la wax
ci lu doonu lu pexe day gën di yëkkati ko di gën a jëm kaw. yëkkati googu muy gën a yëkkati gën a jëm kaw waxuma ñu ne Daaru Salaam dundaat waaye dëkki tubaab ya nga xam ne ñoo doon def pexe yi français yi gënoon a bon gën a yées tey jii wëral ci biir Europe wëral ci fu la neex ñaata kër Cheikhul Khadim nga fay fekk. xasiida yi di jolli murid yi di kuréel barki démb nga dégg ñu ne ci bitim réew bi si Amadou Bamba yaa ngi jàll fenn fu ne ci adduna bi ña ngi fay taxawal borom kaala gi ak xaftaanam bi goney tubaab yi di màgg di ko gis naan waaw kii ñuy teg pancarte yi ñuy teg ñooñam ñii di bind mbind yii di wax waxam ji mun a jot taxaw kii mooy kan. buñ leen koy jàngal dañ leen di wax ne kii mooy ki nga xam ne moo seen maam yi ñoo daje woon mu daan leen. te gis nga booy gëstu bu yàggul barki démb rek laay door a xamaat am na ku ma dajeel koo xam ne bokk na ci ñi nga xam ne àndoon nag Cheikh Mahmoudul Mourtada bi tubaab yi tuumaalee ne sëñ Tuubaa te booba ay poste yu dëgër ci réew mi ñoo bind yónnee ko ne sëñ Tuubaa ñibbisiwul ci géej gi la des. kii may wax ni àndoon nag ñoom ba dem Chicago ba weddi woon loolu nag passeport Cheikh Mahmoudul Mourtada moo demoon wane ne kat mooy sama way jur te loolu ki doon sama way jur ginnaaw géej gi la kon ana gànnaar ana ceen ana nagam. tubaab yi coow li muy bari 1895 ba 1902 dañ ko sote liñ ci bind lépp dañ ko nëbb ba ci fi ne yenn livre yi Amadou Ba téeréem boobu da ngay gis mu tàmbali 1895 ñëw ba 1902 sote delluwaat 27 wen nangam mais diggante boobu li fi sëñ tubaab wonu tubaab ak lim leen won tubaab yi ñemewuñ koo génne ba heure bi duñ ko feeñal. ba ci biir archive yi bu yàggul rek xam naa ci yoo xam ne dañu koy transféré di ko jëleen Bordeaux ak yi ñu doon jëlee Nantes am yooyu dañ koy laq ci Côte d'Ivoire yàlla dogal yenn yi rëcc. am koo xam ne man xaw ma dafa ma gisee rek daan na non kii conférencier mouride bii ni ma ko gisee muy waxtaan ak fit yu mu am naa fexe ba mu jot ci archive yooyu génne ko yooyu andi ko am na ci yoo xam ne génnul nanguwuñ mu génn ndax fi Sëñ Tuubaa jaar ak ñoom ak lu ci Sëñ Tuubaa bindul pour nga xam ko dana jafe ndax xam nañ ne combat bi dañ cee échec Sëñ Tuubaa daan leen te Sëñ Tuubaa dem ba ñëw salim minal afati sarafot amul benn tas ba addunay tukki ñi dàq jàng internet bi ñi gën a mën a wax lu ñaaw nañ xool virgule duñ ko mës a génne bu gàkkal Sëriñ Tuubaa du tax ab taalibe bi dellu gannaaw mënta nekk ni Sëñ Tuubaa yëngalee adduna ni njabootu Sëñ Tuubaa yëngalee adduna ni nit ñi fexe da wuti Sëñ Tuubaa wuti njabootam te kenn du la not kenn du la conditionné yaay am sa yitte am sa bëgg am sa alal nu ngoo joxe barki démb 310 millions la Daaru Salaam jël jébbal ko Cheikh Mahmoudul Mountakha ndax dañ leen a forcé ñoo ko jaayanteel seen bopp di ko def loolu amul ci àdduna genn kilifa ku sa mbooloo toppee noonu amut du nitu état du buur bu nekk roi nekk ci menn réew Sëñ Tuubaa sële ko am ab xalifaam képp ko am. loolu kon da ngay xool foofu adduna bi toll loolu mooy jaaxal ñépp ci jëf jooju Serigne Touba doon jëf te Serigne Touba koy waxal boppam. am na ku ñuy wax Serigne Modou Khari Bousso doomi sëñ Massamba Fati moom sëñ Mbusoobe la Sëñ Touba nettalil na ko boppam fukki nettali ak ñeent yoo xam ne lu ci nekk ci géej gi la ko Sëñ Touba di nettali wax moo ko nettali boppam julli géej gi te julli géej gi même tubaab yi am na ci ñoo xam ne accordé nañ saxal xam ne julli géej gi la ca nekk luñ ko no ko li leen ci jot a rëcc néew mooy xam nañ ne li sëñ Moulay bi bu so bind wa fil yam sallal asr yajji bi jildihi ma al fulki yabdu rakan xayra sajidi bato bi daw lang ak der bi gaal gi du ko raw te der bi du des ginnaaw muy sëgg ci der di sëgg ci ndox jëbi di takk suuf loolu ci fitam ak njàmbaaram ak liggéey bi muy liggéey lislaam loolu yàlla fayee ko Serigne Touba mu liggéey bu rëy boobu tey jii ni tubaab bi mën a sobootee nii nga déggee leen nangam murid dañuy bokkaaleeg dañoo dof ak di joxe addiya buñ xamoon benn gàkk-gàkk ci Serigne Touba pour tubaab yi décentraliser nit ñi pour décourager loolu leen dana tax ñu jël yooyu tasaare ko ci adduna bi waaye mënuñu ko am buñ ñemee nañ génne combat bi danañ xam ne kon waxtu wu ne Sëñ Touba yi féete kaw ndax Serigne Touba moo waxoon sëñ ma bañ ji jaay la ko ñaari mbër bu nekk kajj ju jëkk ja ka man xam na kañ man xam na roppee wees tubaab bi mu ne ma carfal ma ne ko carfal xam naa ne maa ko man xam na ne man mii maa ko man mais roppee wees te ñiy seetaan bëri léeg-léeg nga gis kun kott foo xam ne mu jeex dong lay bëgg waaye mënta génn ndax kal bee tax looloo dal tubaab beeg Serigne Touba
yow mi kale xam nga ne yaa man kin kalit xam na ne moom lañ man waaye nag léegi-léegi roccey wees. loolu moo tax bu kenn découragé benn ndaw bu ko am giddi yu la mën a wommat teg la ci yoon. mais tey misaal sëñ Babacar Mbacké mu kabaro andil ma ban politicien nga xam, andil ma ban professeur nga xam, andil ma ban intellectuel nga xam bu defar lu toll ni ki lim defar. léegi kon yow loo bëgg a dégg ak loo bëgg a wax mooy tërbiye seyku tërbiye moo dul caaxaan. boo jàngee ba yëpp jeex amub sëriñ dalaa war. am na ñooñ xam nga kuñ mën a defar kuy xëy sangoo këram ba set si luise naan alors ak meeg is yi lañ mën a defar ñoom yow set nga. mais ku say bokk sànni adduna sànni la mënaloo sa bopp mënaloo say bokk ki la delloo si ba nga bokk ci société bi mën a defar bay defare kookoo mën a defar. xam nga léegi-léegi nga gis tiise boo xam ne day gàkk bari taas da nga naan kii kenn mënu ko fóot dañ ko sànni. sëñ Babacar nag boo gisee tiise boobu ba mu bari gàkk ak taas ban na kenn mënu koo fóot da koy far cuub def la couleur foo diggu bokk. ñaata nit la defar ba noppi bu dee jëfit xam nga ki la jiitu ba noppi tey jëf loo mënta jëf léegi la ñuy waxtaanee ci biir ñaata lañ wax 120 lan kaamil. 20 000 25000. 20 000 kaamil. 20 000 kaamil waa léegi 20 000 kaamil ku ko mas a joxe li sëñ Xaadim Kebe doon wax léegi ne sëñ Xabaan nee na gis naa angaaru yàpp gis naa angaaru ngooñ waaye angaaru kaamil moom maa ngi koy door a gis moom Babacar mu kabaru. léegi xoolal li muy joxe alxuraan mi nga xam ne hudan wa bushra mooy ak jub mooy mbégte mooy jubal nit di ko teg ci yoon te koo gis mu ñeme alxuraan mucc na ci juróom-ñaari yi kum daje ci yow doo jege alxuraan doo ko jàng doo ko joxe. sëñ Tuubaa nee na mooy juróom-ñaari yi sanbun wa kibrun wa israarun ala laibin xubbun li dunya ihtimaadun lil xaliqaati kadaaka dofu yaqiini wa huwa sadisuha wa sabbauha bi taksir ibtidaaqaati. ku am bakkaar du ngeme alxuraan, ku rëy du ngeme alxuraan, ku nuujar lu jim pox du ngeme alxuraan, kuy wéeru ci nit ñi du ngeme alxuraan, ku bëgg adduna du ngeme ci alxuraan, ku topp sun bidaa doo ngeme alxuraan. kon koo seen mu ne ci toolu alxuraan di liggéey rek sëñ Tuubaa nee na mucc na ci yii. kon bu jamono eggee foo xam ne ñeneen ñiy dëwyee nit ñi di leen tourner di dégager lu ñuy encaisser ku leen gëm dong lañ bëgg. gis nga ñii ngeen dégg ñuy coow ku sañoon am koo xam ne bu ñu la tuddee ñu fetasu, ku sañoon boo jógee mën a defar kenn, ku sañoon boo jógee mën a liggéeyal lislaam. te defar kenn nit ci ab société képp bu keneen defaree keneen defar kenn bu yàggee lu bari jag. te ndono dafa dëgër. sëñ Babacar mu kabaro war naa mën a donn xanaa Cheikh Sidi Muxtaar ci ay mbóot. léegi da ngay gis koo xam ne dañ naan diw maamam danaan faji dof mu donn fajum dof, ku dof ñu ne yëtal diw ca maamam la ko donne fajum cosaan la. ak ku donn naaw guddi di fër yi nga donn ko ci sa maam yor secret ba yor mbóot ma koo dëkkal mu lay muslu nga nungu yow donn loolu kii donn lii léegi sëtub Seex Anta du donn Seex Anta moom. yow la sa maam am nga donn kii li maamam du ko donn léegi fu loolu jëm kon. fajkat yi dof yépp naan sa maam la pajum cosaan da ngay dékku ne lii sama maam laa ko donne woon lu dëgër la génn sa béjjën ŋàbb. kon defar nit ak dimbale nit ak yegge nit des koy donn ñoom it loolu lañ donn ci seen maam. bu kenn nungu ko la influencé nit day amul sëriñ bu mat sëriñ bu lay defar di la woon yoonu yàlla du la woon a jub boo amee sëriñ bu amul fit nag moo ci raw. fit bu ànd akum xel mooy tax nit jariñu boo amee fit te di dofit ci problème ngay dëkk boo ragalee it ci problème ngay dëkk. yoonu murit ku fi bëgg a dund wala Sénégal da nga amu fit da nga amum xel da nga xàmmee liy nuru dëgg te du dëgg te xàmmee li di caaxaan ak ku baax. kilifa gu woyee fa ngi nii daaw dama ñëw maa ngi nuyu Cheikh Khadim Diagne daaw dañuy ñëw ne fii ci salle bi sëñ bi fattu mu ne ma nañ dem nga gis ko ma ne ko man de dama baaxoowul di
kii kilifa ndax ab donga moom day xam ne donga la rek. toog fi ma toog bay dem sëñ Xaadim ma gunge ak beneen jawrin waaye bi mu ubbee démb daaw li muy sonn bi nu màggalee ba suba gi 11h midi sama kër la ñëw sëñ bi xoola gi woyef xoola gi baax léegi nii dañu toog ci biir mu ne ñu indi attaaya sëñ Xaadim Kebe mi ne ko waaw mu jógal boppam sëñ Xaadim nag ëpp naa def sëñ bi toog mu ne man Baay Faal la mooy jikkoom de. sëñ bi xoola googu woyef ak boobu cër ak cër bi mu am ak ni mu mel waaye defe naa tey jii bu ne sëñ Babacar Mbakke mu kabbaru kenn ku nekk xam kii kim doon boo wootee nit ñi wuy si la li ko waral mooy sa jikko jikko ju rafet day may nit lu kenn xamul nu muy mel yi yàqub sëriñ nit mucc nga ci sëñ Malick Bassine si ab tubaab ba ko laaj na ko luy yàq kilifa mu ne ko ñeent loo xam wax ko luñ la wax nga wax ko loo mer xul ko loo am jagoo ko mooy yàq kilifa loo xam wax ko luñ la waxit nga wax ko luñ la wax bu nit ñëwee nuyu la nga ne ko lii ma lay bëgg a wax nag entre nous sama waaye ma ko wax mais entre nous nga wax ko mu génn lëng waayam sëñ bi ma ko wax léegi de sa waay xoolal da ngay sama waay entre nous mujj mu nekk entre tout koo wax mu wax waayam loo mer xul ko loo am jagoo ko nag doo dimbale kenn doo jàppale kenn nee na yii mooy yàq kilifa kon yàlla na la yàlla yàggal yàlla wéral la ku ne mën ngaa xam man samay mbokk ngi sa biir say taalibe yi nga defar leen bañ mën a jaxasoo seeni bokk ba am kun ca doon kon man dama ci am lu ma leer xam ci prof ndax kenn ku ne xam nga sa bokk defe naa samay mbokk ngi ci yoo xam ne yaa leen defar yar leen ba jox leen cër yi am tey jii kon nag yàlla na la yàlla yàggal ginnaaw guddi na te ñuy bokk jataay yi nu tënk suñuy kàddu foofu xam ne noo ngi lay sant bu baax noo ngi lay gërëm bu baax di la ñaanal waaye di sàkku nga dolli bu baax a baax bal leen màq yéen ñëpp maa ngi leen di balaq wasalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuhu. sëriñ Gana jërëjëf bég nanu xol yëpp sedd na. nanu ma tàll dama gis bi sëriñ am ñu bari ñu ngi nelaw dama bëgg nag ñu teral ko balaa jóg fii sëñ Mor déglu gi ñu déglu nelaw gi mooy li ci poos yi nanu ko génne jox sëñ Gana nelaw googu te ñun li ñu yor sëriñ Tuubaa seexanta lu mu amoon jox na ko sëñ Bamba fëggatu leen ku amul loo joxe taful sa morom boo demee fay nanu ko teral kii dafa jara teral ndax sëriñ Tuubaa rekk lay waxtaane sëñ Tuubaa rekk la bëgg sëñ bi la ko jox laa ilaaha illallaah ci sëñ Babacar Mbakke mu ko borom moom enveloppe am dafay nekk en état grossesse très avancé sëñ Mor waaw sëñ Babacar bu la joxe enveloppe état de grossesse lay nekk très avancé